fàttaliku nekk waru garu ab jullit. li tax yonent yi wàcc mooy ngir fàttale, li tax téere yi wàcc mooy ngir fàttale, li indi waaraate ak jàngale lépp mooy fàttale, ndax nit dafa bindoo fàtte. dañu wax ne sax di ko tax a tudd insaan mooy man ngee fàtte, wala benn shaa'ir di wax ne wa ma summiyal insaanu illa li nasiyihi wala al qalbu illa annahu yataqallabu. dafa mel ni insaan mi ngi jóge ci baatu nisyaan bi tir firi fàtte. moo tax suñu boom wax ci alxuraan ne na nga fàttali saa boo xamee ne boo fàttalee fàttali nga jariñ. suñu boom waxin ne ñi am xel ñooy fàttaliku, innama yatadakkaru ulul albaab wa ma yadakkaru illa ulul albaab. suñu boom ne ñi am xel képp ñooy fàttaliku, daal ne kenn du fàttaliku lu dul ñi am xel. ñooñu la suñu boom di waxal nag. fàttaliku nag kon lu mat a fàttaliku da ci am solo. te fàttaliku sëñ Masamba Kanni Buso, sëñ Mbàkke Kanni Buso, sëñ Mbàkke Kanni bokk ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa duñ ko liggéeyal. kon fàttaliku ko mag mu demen nga xam ne liggéey na Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, liggéey fi liggéey bu rëy bàyyi ko fi, bokk ca ndono yi nga xam ne war nañ ko fàttaliku man ko caa roye. ndax fàttaliku waa ji baax lu lay jariñ. fàttaliku mooy fàttaliku wala ay jikkoom aw doxinam baaxam nga jëm caa jël dara donte benn la nga roy ko ca. ndax lu baax mënee su tamatale lépp, waaye Sëriñ Tuubaa am na fu muy wax ne boo bëggee jëf lu baax tam jafal da ngay jël benn baax rek sax ca. su yàggee da nga dem bay jëf yu baax yëpp te doo ko yëg. su la bàyyi tey it na nga bàyyi benn tere te sax bu yàggee da nga bàyyi yëpp te doo ko yëg.